asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp ba mu des ku ca sangu wala ku ca fóot li ñu ci gën a taamu nag moom gaawu mooy ku ca watu. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ajjana maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sawara allahumma inni as'alukal janna wa astajiru bika minan naar. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida anfaqa arrajulu ala ahlihi nafaqatan wa huwa yaxtasibuha kaanat lahu sadaqa. ku joxe dépasse te yéena ca sàkku tuyaaba dana ca am yoolu ko saraxe. xaddis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benni waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñaar, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.